jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Dakar live ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar muy mbégte rek daal di dalalaat Serigne Maka Diakhaté moom nag xàmmee ngeen ko ci Dakar live borom xam-xam bu am solo bi moom mi nga xamante ni saa su waxee ci seet kenn du ko weddi waaye tamit saa su defee révélation dëkk bi daal di yëngu sëñ Maka ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar bàyyi la rek nga nuyu internetu Dakar live. ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim qul innanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qayyiman millata ibrahima xaniifan wa maa kaana minal mushrikiin qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillaahi rabbil aalamiin laa sharika lahu bidaalika umirtu wa ana awwalul mu'miniin wa ana awwalul muslimiin yàlla borom bi subhaanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay borom sañ-sañ di borom ak coobare di borom ak nameel yaay ki nga xam ne bind jaam ñëpp ak nga ñàkkoon leen bind ñoo yem ci yow yaay ki nga xam ni amul jenn jëf jooy yéem ci xeeti topp yàlla yi waaye amul jenn jëf jooy mettut lu ci xeeti mooy yàlla yi yaay ki nga xam ni it amul benn jaam bu la amal njariñ yaay ki nga xam ne jaam ñëpp buñ dajale woon ci benn pàkk ku nekk nga faj soxlaam te du wàññi ci sa nguur gi dara yaay ki nga xam ni it ki dàq mooy yàlla ci àdduna bu ñëpp bone woon ni moom du la wàññi dara waaye ki gën a baax ci àdduna bu ñëpp baaxee woon ni moom du la yokk dara kon yaay ki nga xam ne ku ci nekk di nga ko teewal ci bàmmeelam ba mu jàpp ne moom képp nga bindoon kon yàlla yow mi nga xam ne yaay borom sañ-sañ di borom coobare ñoo ngi toroxlu di xerawlu sa màgg ak sa sañ-sañ bi di la ñaan lépp loo xam ne ñu ngi la koy mooy nga jéggal ñu ko lépp lu am ci lu baax nga sotti ko ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokki internet yi fi ñu dooree waxtaan wi ndax itam du ñàkk itam dinañ waxtaan ci wàllub liggéeyam ndax ku nekk xam na ni sëñ Maka wàllum seet ak ku nopp waaye tamit wàllub dindi liggéey ak ku ñu xabtal ak yi ni mel loolee moom moo ci daal di aay ba tax na askan wi ràññee nañ ko ci loolu waaye sëñ Maka fi ñuy dooree waxtaan bi mooy actualité li nga xamante ni nemmeeku nañ ko muy Aziz Ndiaye coow li bari na ci moom jamono ji ginnaaw bi nga xamante ni takk na ñaareel ñu koy woowee Aïssa Rasoul coow li bari ci moom kër gi yëngu tey lan nga ñu mën a wax ci loolu parce que ñu bëri ñi ngi wax que ni mbirum Aziz Ndiaye ak soxnaam si di Aïssa Rasoul mystique daf cee am lan nga ñu mën a wax ci loolu. xam nga li ma ciy njëkk a wax mooy mbirum Aziz Ndiaye dafa am liggéey bu rëy bu ci am te Aziz man maa ngi koy jox ay conseillers mu wut ay gàllaaj ci boppam ndax am na audio yu ma gis muy génnagul waaye bu génnee dana yàq liggéeyam dana yàq avenir am dana yàq këram dana yëngal njabootam kon mbirum Aïssa Rasoul ak Abdou Aziz Ndiaye man maa wax ni ay liggéey moo ci am ak ay mystique yoo xam ne insha allahu taala bu fekkee ne Aziz Ndiaye jugul ci boppam dana yàq këram taqali ko njabootam te loolu dara def ko lu dul ay noonam sëy nag moom lu mën a nekk la ndax lislaam daganal na ko waaye Abdou Aziz Ndiaye moom sëy bii ma gis naa ci mystique boo xam ne dana am lu ko bett ci boppam dana am lu ko bett ci njabootam te audio yi mi ngi ñëw dinañ toogaat fi ma réew ñu waxtaane ko insha allahu taala bi da nga bëgg a wax ni diggante Aziz Ndiaye ak soxnaam si nga xam ne moom mooy Miss am na audio yu ciy bëgg a génn te mi ngi bàyyeekoo ci soxnaam si nga xamante ni maanaam mooy aaw dama la wax ne la audio yi dana génn di nga dégg audio yoo xam ne kenn mësu koo dégg loolu yaa ko fi njëkk a wax waaw maa ko njëkk a wax parce que ci lan nga ko teg dama koo teg ci xam-xam dama koo seet ba gis ko dama koo teg ci xam-xam bu wóor ci lu wóor laa toog di ko wax dana am audio yu génn yoo xamante ni yéen ñëpp di ngeen ñëwaat toog fii jëlaat ma ci émission ma waxaat audio yi lan moo ci nekk ndax waaw waaye xam nga alxuraan moom boo ko xësee ba jàng am xam-xamu biddiw xilmul falak xam-xamu rawaat ak xam-xamu tabia xam-xamu jamono lu nekk buy waaj a ñëw da nga koy xam te ñun yàlla dañoo dimbali lépp luy bëgg a xew ci réew mi lu ci ëpp dañ koy xam léeg-léeg sax li ñuy génn bëriwut ndax gis nga ni gëj ñoo tourné émission amuñ woon jot ñi ngi woon suñuy liggéey ak suñuy xalwatu waaye li ma la mën a xamal mooy Abdou Aziz Ndiaye dana am lu ko bett ci sëy bi loolu moom lu ma leer la insha allahu taala li ñuy tàmbali da nga yëkkati ay kàddu ne maanaam audio yooyu noonu mën nañoo wax ni moo waral takkub ñaareel bi loolu nga ma wax ci suuf mais man dama koy wax ci kaw lan moo waral nga wax ni audio yooyu noonu moo waral takkub ñaareel bi te du yàgg dara dina fi waaw xam nga dafa am loo xam ne sax kenn du ko mën a leeral ci caméra ndax li tax mooy dafay xew a biiri ba ëpp waaye dama ne Abdou Aziz Ndiaye xamul ci lim dugg dañ koo mystique dañ koo takk bam ni ngodd ñu jëmale ko foo xam ne jamono jii may waxee li muy def li ci ëpp du sagoom li muy def lu ëpp lu muy def du sagoom ndax Abdou Aziz kilifa la mi ngi liggéeyal l'islam Touba ma nga fay def lu baax Tiwaawan ma nga fay def ñëpp naw ko kon profil bi mu am salon Abdou Aziz Ndiaye am na loo xam ne waroon na koo jomb waaye tëyi ko dama la wax ne la Abdou Aziz Ndiaye dañ koo mystique dañ koo takk dañ koo def rabit dañ koo takk def ko sihirul hawaatif mooy sànni ko loo xamante ni dañ koy dugal ci loo xam ne moom du ci bëgg a génn moo tax ma ne la mën naa juum sax ba wax loo xam ni tëyu ko wala mu def lu mu tëyut waaye na ànd ak sagoom te wut ay sarax def ay sacrifice bu ko deful ay bisam yi ci kanam dana lëndëm lool te yéen di ngeen toogaat fii ñu waxtaan ci insha allahu taala boobu ngay wax ci côté aaw bi la wala ci côté ñaareel bi parce que sànq man da nga ma ne am na kenn ci ay soxnaam koo xamante ni daf koo njëkkoon am na ci ñaar yëpp ñaari côté yëpp am na mystique fi mu doon ni moom mooy am problème ndax ñëpp a ngi mystique ñaari camp yëpp te mbirum xeex lay doon te lay mujj ci coow lu rëy dama cay gis coow loo xam ni coow lu rëy la ma nga nii di dem tribunal kon loolu faw ñu teel koo arrêté kon maa ngi koy woo di woo képp ku jige Aziz Ndiaye te mbiram ñor la nga jóg ci ay mbiram balaa trop tard insha allahu taala wax nga ni maanaam soxna si mujjee takk
maanaam na yokku gàllaaj fan nga teg kàddu yi. maanaam soxna si mujjee takk ba amul gàllaaj sëy bi day gàtt sëy bi dana am lu ko ci bett dana am lu mu ci foogutoon te Abdou Aziz Ndiaye ku ko fas yéene yor la ndax mën na ko waaye waxtu yii nii may wax ak moom bu jugul ci boppam dana am lu ko mett lool ci bisam yii di ñëw te lépp mystique lay doon du doon sax xam-xam bu leer waaye xam-xam bu ñuul lay doon ay sacrifice yoo xam ne l'islam sax da koy tere man gis naa ko insha allahu taala na jug ci boppam nu mu gën a gaawee bu dul loolu dana am lu ko naqari ci li ma la wax insha allahu taala. nga ni maanaam defeewuñu seen xew fii ci réew bu Sénégal ñi ngi ko defee bitim réew loolu yëpp ay tegtal la fan nga teg loolu. waaw dama la wax ni la ci jamono bii ñu toll su fekkoon ni fii lañ defee seen mariage ci dëkk bi kon jàpp naa ne seen i mbir dana gën a yéeme waaw su fekkoon ne maanaam mariage bi dañ ko defee fii ci dëkk bi kon teewlu dina gën a yéeme Abdou Aziz Ndiaye na sant yàlla sax dafa am ñaan waajur ak liggéeyal waaju baax moo tax mu defee ko bitim réew mais bu ko defee woon fii danañ def ay liggéey ca lekk yi ak ca ñame yoo xam ni buñ fa jógee rek seen diggante ci la tàmbali ami coow kon na sant yàlla te na toog foofu mu nekk ba jamono neex mu doog a ñëwaat insha allahu taala bu soobee yàlla. kon Aziz Ndiaye mën nañoo wax ni yeneen coow mi ngi ñëw ci kaw. maa la ko wax dinañ toogaat fii ñu wax ci kàttanu yàlla loolu man musuma wax luy dañ te lépp lu ma leen wax te ngeen ci bët suñ borom may na ma man may gis lu ñëwagut may na ma may gis luy bëgg a ñëw may na ma gis luy maye jàmm damay gis luy maye musiba te képp koo xamante nii lu mel nii wax naa la ko duñ te teg ayu bis te tegoo ci sa bët ndax man du ma waxantu ndax li may wax dama koy teg ci alquran te yàlla dafa wax ne ittaqullaha wa yuallimukumullah bu ngeen ragalee yàlla mu xamal leen te ñun ñu ngi ci diinan qayyiman millati ibrahim ñu ngi ci diine yu jub joo xam ne ibrahima moo ko fi indi woon te diine jooju mooy diine ji gën a jub ñu di ca sax di ca góorgóorlu yor suñu kurus yor suñu tur yàlla di wérd kookee lépp am kës fu di gis luy ñëwagut kon loolu yaakaar naa gis dara wax ko lu ñu yomb la insha allahu taala baaxut ci liggéeyam baaxut ci wérug yaramam baaxut ci njabootam baaxut ci ay projet ndax Abdou Aziz sax wërsëgam buñ ko xaajee fukki xaaj lekk bu benn xaaj bi maanaam li des ci wërsëgam moo ëpp waaye coow li mën naa bari loolu Abdou Aziz day doog a tàmbale waaye ay teraangam ma ngi ca kanam di ñëw ndax li muy liggéey l'islam ak li nga xam ne mi ngi koy jëf ci Tiwaawoon di ko jëf ci jàkka yi ak ci jumaa yi ak néegu doole yi loola am na leneen lu muy dolli koo waaye loolu ma ngay bëgg a ñëw innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal haamilin wal muhajirin fi sabilillahi loolu la yàlla waxoon kon ma ngi ca yoon woowu na ca gën a jublu te am kaaraange ci boppam bu ci yàlla andee ngir ñu tëj foofu wax nga wax bu am solo nga ni Aziz Ndiaye am na jagadi bu nekk ci moom waaye doo ko wax ba sénégalais yi xam ko mais mën nga ñoo dëgtal sarax yi jagadi boobu noonu ngay wax ci Aziz Ndiaye lan la li ma gis mooy tawat juy ñëw la jëm si ci moom tawat jooju mën naa waral mu jógee fii dem faji yi bitim réew te su xasee ba génn bitim réew ngiruk tawat su boobaa ay liggéeyam mën naa yàqu ma di ko wax ne ko war naa génne juróom-ñaari nag yu ñuul ak juróom-ñaari giléem yu ñuul Abdou Aziz war na ko saraxe ci nu mu gën a gaawee bu bëggee am jàmm juróom-ñaari nag yu ñuul juróom-ñaari giléem yu ñuul te bu ci nekk dañ koy séddale ci régions yi ci 14 régions Sénégal dañ koy saraxe waaye dañ ko saraxe ci benn barab kon loolu moom lu mu war a def la dañ ko koy may ngir dimbalee ko ngir mu am jàmm ndax Abdou Aziz dafa amal njariñ l'islam du kuñ bañ kuñ bëgg la kuñ fonk la kuñ wóolu la kuñ doyloo la ndax saloo njàmbaaram ak pëstéefam ak bëggam lu baax moo tax ñu koy wax li waaye bu doon keneen duñ ko wax xam nga dafa am lu ñuy wax njabar gu ñuul xam-xam bu ñuul ñaare ñi koy liggéey ci armeel lañ koy suul dañuy fekk néew bu bees bu jigéen wala néew boo xam ni faatu na te indisposé gul loolu ñi nekk ci armeel yi ñoo la koy xamal fi ne ñi nekk ci armeel yi ñooy lëkkaloo ak ñi def liggéey yu bon yi boo diggée ñi leen damaa bëgg néew bu jigéen ñu wan la ko nga fay leen wala ngeen damaa bëgg néew bu indisposé gul ñu wan la ko nga fay leen wala ñu leen damaa bëgg néewu nit ku siiw fi ne nit ñu siiw ñu faatu ñu suul leen ci armeel yi ñu ci ëpp seeni néew dañ leen di def dañ fay def ay liggéey ngir bëgg bayre ngir bëgg a siiw xam-xam yu ñuul yooyu nag moom laa gis ne ñi ngi koy def buñ ko xasee ba def nag loolu xam-xam bu ñuul moo koy mën a dindi ay giléem la ñuy jënd ak ay nag yu ñuul sol leen saafara ñu naan ko ba màndi ñu defal leen ay repas def ci ay gàllaaj ñu lekk ko ba suur ñu tër leen rend leen buñ paree ñu jël bopp ya bu ci nekk ñu sol ci ay téere dem suul ko ci armeel ngir mën a fànqal Abdou Aziz Ndiaye ak képp ku ko bëgg lu mel noonu insha allahu taala bu soobee yàlla am na solo sëñ Màkka ay waxam duma ko ñemee ndax itam saa su yëkkatee ay kàddu nga daal di tiit te itam du yàgg nga teg ci sa ay gët ba tax na nag sarax bi nga xamante ni wax na ko famille Aziz Ndiaye nañ ci bàyyi xel te jëm koo génnee ndax bëri na lu nga xam ne wax na ko fi te itam gis nañu ko alors sëñ Màkka dañuy daal di dem ci actualité beneen bi nga xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yëppal nga ñi ngi lay xaar ngir nga daal di ci àddu muy coowal audio génn nga ci léegi wax nga ni kër Aziz Ndiaye nanu moytu ndax bu ñu oytuwul dina am audio yoo xam ne dina génn te dinañ ci teg si ay bët li nga xamante ni ci digganteem la ak soxnaam lu ko weesu yeneen audio muy Adji Sarr yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne Khalifa Sall wax na fi dafa bëggoon a xaru yi ni mel mu génnee ab audio wax ni dafay bëgg a xaru moom mu daal di koy dëggalaat alors Adji Sarr noo jàngatee difficulté yi nga xam ne mi ngi koy dund jamono. xam nga ni alxuraan dafa wax ni wallazina yarmuna almuhsanaati summa lam yatu bi arba'ati shuhadaa fajliduhum samaani jalda wala taqbalu lahum ila axiri al aya kon Adji Sarr day ko xam ni man turam sax li ci ëpp du ma koy faral di tudd ndax jombale naa sama jëmm di tudd gimiñam wala turam muy jëm ca moom
waaye dama bëgg nga xam ni ndax dafa def lu rëy dafa def lu kenn mus ta def ndax dafa fekk ab jullit bu gëm yàlla ab jullit bu ragal yàlla jullit bu bëgg lu baax jullit bu fekk jullit ñi nelaw mu yee leen muy Ousmane Sonko mu teg ci moom tuuma joo xam ne ba léegi kenn amu ci seede kon kookee loolee lu ndaw la ci moom waaye Adji Sarr la koy xaar ma ngi ca kanam di ñëw kon dañ koy wax ne ko moom nawut kaaraange moom boppam ndax am na luy ñëw lu jëm si ci moom loo xam ne bis bu ko dalee dana def lu raw xaru non ñun duñ ko menacé ndax Adji Sarr dañ ko yërëm ndax suñu rakk la te it jigéen la dañ ko yërëm bu ñu sañoon mu am jàmm waaye dafa dugg ci lu mu xamul waaye Adji Sarr ñun kenn gënuñu ko bëgg bu fekkee ne suñu xol liñ ko ci yéene mooy jàmm waaye dañ koy alerter ak di ko dimbali waaye audio yooyu am na yeneen yu war a ñëw fan yi yu jógee ci moom ak ci ñeneen mbir mi ngay gis nii ci terrain bi lay mujj ci mbedd mi mbirum Adji Sarr ci mbedd mi la mujj mbedd mi koy lijjanti man maa la wax loolu non gisagul dara nañ dem mi ngi ci kanam ba'da zalika amma qalil sa yakun diir bu gàtt ci kàttanu yàlla di nga teg sa bët ci lii ma lay wax na wut kaaraange ci boppam ak ci entourage am bu dul loolu rek audio yi war a génnaat bu gànnee insha allahu taala dana am gàcce gum dul fàtte moom loolu man maa la ko wax loo xam ne ñu bëri fooguñu ko woon muy Gabriel Kane ginnaaw bi mu génnee moom tamit ay audio dem na ba saaga ki nga xam ne mooy Adji Sarr te loolu xaaruñu ko woon ci moom ndax da nga jàpp que ni yaakaar bu tas moo am ci seen diggante wala lan bëggoon moom lan am xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ne wal aqu xaqa wal qalilu sidqa andaru min kulli xali xaqa Sëñ Tuubaa nee na wër naa ci àdduna bépp li gën a néew mooy xarit bu dëggu nee ni li gën a néew ci àdduna mooy xarit Sëñ Tuubaa ko wax ci nax jul xadal xaaj mu ni ab xarit bu dëgg mooy ko xam ne bu la àdduna tasaaree mu dajale la bu la ñëpp xasee mu yëkkati la bu amee jox la te xam nga loolu mënut a nekk alxuraan ni masaluhum ka masalal kalbi in tahmil yalhas aw tatruku yalhas dafa am ñoo xam ne comme ay xaj boo leen joxee ñu bew ñu baw boo leen joxut ñu baw kon ànd boobu dafa dëgguwutoon ci ay tappale la lalu ak ay intérêt ndax Adji Sarr ñi ko yoroon ñëpp ab entreprise lañ ko jàppee ñëpp a tedde ba mu des moom ñii di ko dundee ñii dem ci bureau yi di lijjanti ñii di woote ci ONC yi ñii di dem ci association yi ñii di taxawal ci seen association yi di ci tukki di ci ami télé di ci ami teranga di ci tedd te moom mii ndey mbilig amu ci dara kon ànd boobu fii képp la mënoon a mujj ndax ànd ba yàlla da koo lalut kon nit ki lépp li muy def na ko def te yàlla tax waaye Adji Sarr moom maa la wax fii ni la audio yi war a génnaat dana génn insha allahu taala te mbiram jeexagul ci kàttanu yàlla waa adduna moo naqari ci moom xam nga adduna ni mu neexee yow fi ne bu la neexee toog ba ngoon nga sol sab sort dem ci géej gi féexlu bu la neexee dem Almadi ànd ak sa copain wala sa borom kër bu la neexee di dagg si biir dem Dubaay moom mënul dara buy génn ci biti gi day làqatu du génn bëccëg guddi lay génn kenn nawlootu ko Sénégal adduna bépp teg ci moom bët xam ne kii yaa ngi dégg ñi ngi koy tudd loolu suñ bu xarwut nu muy def Adji Sarr dundam gi dee ko gën koo xam ne mënoo génn amoo liberté doo wax say wax dañ koy nëbb booy dem dañuy escorté man maa ngi ni fu ma neex jaar kenn topp ma yow mii fa la neex jaar loolu moom amu ko xañ na boppam liberté léegi nag nit ku bon du bëgg nit ku baax Ousmane Sonko dafa bari ñu ko bañ dafa bari ñoo xam ne bëgguñ ko ndax yàlla daf ñu waxoon ni yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla gis nga yàlla ni muy waxee ñu ko gëmut waxut ak ñoom man yartaddit minkum an diinihi bu ngeen bàyyee sama diine jii bu ngeen bàyyee sama réew mii nanguwu leen koo defar bu ngeen bàyyee alal réew mii di ko jox tubaab yi fa sawfa yati llaahu bi qawmin yàlla dana andi mbooloo moo xam ni yuhibbuhum man dama leen di bëgg wa yuhibbuunaha yàlla da leen di bëgg ñu bëgg yàlla te mooy Pastef adillatin ala al muminin aizzatin ala al kafirin wala boog adillatin ala al maanaam ala al mumin maam mbooloo moom bu ñu dikkee dañuy doon ñoo xam ni day tax jullit ñi tedd yéefari torox gis nga Sonko ba mu ñëwee ba léegi ñu baax ñëpp ngi tedd ñu bon ñëpp torox léegi nag adil ala yujahiduna fi sabilillahi ñu jihaad ci yoon yàlla Ousmane Sonko léppam ci yàlla la ko teg wala yaqaafoona lawmata laa'imin du ñu faale ku leen di ŋàññi gis nga Sonko li nga koy teg lépp te faalut kenn ñooñee nag boo leen bëggee yàqal da ngay alko kon Ousmane Sonko la ma ci waxoon te émission bi daal dama ni Sonko wax ju ñaaw nit ku iñaan moo koy wax bu ko waxee ba noppi ab fenkatu ko siiwal bu ko siiwalee ab dafa koy gëm ñett ñi am réew muñ nekk réew mi du baax te ñett ñi ñoo bari ci réew mi kon dama mooy nit ku bon ab fenkat ak maanaam ku dof ñett ñi duñu defarum réew te ñett ñi ñoo bañ Sonko kon Sonko képp ku ko bañ ci toroxtaanga ngay dee damaa wax ni képp ku bañ Sonko demal ci armée nga xaar sa bisub dee ñi ko bañ rek nag ñoo am stress waaye ñi ko bëgg ñëpp a ngi ci jàmm loolu moom naa leer insha allahu taala sëñ bi wax nga ni Ousmane Sonko ku ko sonal rek doo nekk ci jàmm jamono ji nga xamante ni ñu bëri yaakaaroon nañ ni moom Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamante ni nañ bokk ci jongante 2024 waaye ay dossier ba tey jeexagul wax nga ni Ousmane Sonko wala sax waa Pastef yi dañuy wax ni Ousmane Sonko ku ko Sonko sànku te jamono ji moom ci mu ngi ci kaso ya loolu nan lañ ko mën a teggee xam nga waxay suma taqaf ila xakkal ahad yaqafka min xawfika kulla ahad Sëñ Tuubaa nee ne boo ragal yàlla lu yàlla bind ragal la Sonko ñi ko jàpp ñëpp dañu ko ragal rek waaye bu ñu ko ñemoon bàyyi comme ñëpp defu dara de ragal mooy xam ne bu ñu jàkkaarloo moom ci élection balaa ñoo ndékki bu soobee yàlla carte gi leer loolu képp tax déet da ngay diglu xam nga Sonko moom mbiram kaso da cee bokk ndax kaso ñu bari jaar nañ fa Yuusufa jaar na fa yaa ngi dégg sëriñ su bari jaar nañ fa sëñ bu mag bi téye nañ ko
kon Sonko da nga koy mën a jàpp ni nit la koo xam ne dafa jël yoonu mag ñu baax ña kaso moom yaa ngi dégg ku bëggul ndam moo koy ragal waaye ku bëgg ndam di nga jaar ci kaso te xam nga ni kaso boo xam ni am na journaliste bu bind ni Sonko bis bu set dina ñàkk ci moom 200 000 kooku xam nga ni du n'importe qui léegi nag Ousmane Sonko maa la xamal fii ni la réew mii ñu nekk kenn mënu ko teree jël bu demee élection yi kenn mënut a fexe ba du jël réew mi man maa la wax loolu te képp ku ko teree jël buy jël réew mi ci armée la lay fekk loolu man maa la wax kon Sonko moom nañ ko bàyyi te tege ko ne te bu fekkee ñu jël élection yi teg ko ci yoon bàyyi ko mu bokk ñu jox koy parrainage am mu dem remporter élection yi jël réew mi teg ko ci dëgg ndax alal réew mi ñu ngi koy génne gone yi di dee ci géej gi ana ki leen war a dimbali man maa mos a gis ba Sénégal day Sénégal bali biir ci Sénégal yi ñuy woot di ko jox ministère yi fan lañ koy dugal ndakaaru njaay gii maa la xamal ni la wal jooja njaay bu ñëwaatoon buntu këram du ko laajte ndax na meloon soppikuul ba léegi kenn defarul réew mi ku falu defal say mbokk tabax say kër jël say doom ñuy sàqatax alal réew mi Ousmane Sonko ñëw andi dëgg ñu ne du am loolu ñun sëriñ si dañ ko war a bañ ñun ñëpp nañ dug jàppale Sonko ànd ak moom ci liggéey bi ba keroog ñu ko jox réew mi ci kàttanu yàlla te man loolu laa gëm jàpp nga ni dina bokk ndax ginnaaw bi nga xamante ni wax nañu ne moom li nga xam ne tegoon nañ ko jamono ji daal dinañ koy teggi ginnaaw bi wax nañu dina mën a bokk waaye ndax ay dossier Ousmane Sonko jeex na ndax digganteem ak Mame Mbaye Niang ñi ngi wax que ni ñi ngi koy bëgg a yëkkatiwaat ndax Ousmane Sonko dina bokk 2020 Mame Mbaye Niang moom du ko tal bu ñu àggee ci loolu moom du ko tal Mame Mbaye Niang moom bu ñu ne procès bi moom du dem du ko tal mooy procès bi yi ñuy wax nii mooy li ñu yóbbu fan lañ ko yóbbu Cour suprême xaw ma fan du mujj fenn day nax say Sonko daal maa la xamal ni kenn mënu ko teree bokk ci élection yi du mujj fenn laa la wax fenn du fa mujj man maa la ko wax mystique bi dinañ ci suuf bu baax a baax fi mu toll nii nag dañoo pare ngir jàkkaarloo ñii ndax il faut que nag ñu jël suñu responsabilité parce que duñu bàyyi réew mi ñu ko yàq ñun sëriñ si dañoo pare ngir jàkkaarloo Sonko mystiquement man ci laa nekk te insha Allah rabbi dana am ndam ci lii man maa la ko wax 2000 mystique moo doxal réew mi mystique lépp ci la nekk nag yi ñuy rey ci armeel yi nag yi ñuy rey ci géej gi lan la sële bi yoon ñu teg ay nen néew yi ñuy sulli dafa teg ay téer di leen tërlaat lu waral loolu jigéen ñaa ngi fi mënatuñoo am jëkkër jigéen ñaa ngi fi mënatuñoo am doom jigéen ñaa ngi fi mënatuñoo am sax maanaam liggéey jigéen ñaa ngi fi kenn du leen bëgg ku ñëw wax dem ñaan rabe fekk dañu leen liggéey sa doomu baalee liggéey wala ki nga dendal wala sa noonu nit ñaa ngi nekk bitim réew mënatuñoo ami këyit nit ñaa ngi liggéey mënatuñoo am dara di gis xaalis bi bu muy naaw nii nit ñaa ngi liggéey ñu jekk-jekk dàq la loolu mystique la ci armée lañ koy def man nag ma pare toog fii ci dëkk bi képp kuñ mystique boo dikkee ma dindi ko te man sama liggéey une semaine du ko mat sa aajo faju ci kàttanu yàlla dina nekk candidat dina jël réew mi buy dem palais dem maa yow dañuy dem yaa may jël engagement laa jël bu fekkee ni ñi ànd ak moom wala ku fi mën a nekk te Sonko yitteel la ñëwal fii ma wax la ni muy def ba jël réew mi ci kàttanu yàlla loolu man maa ko garanti ayca dañuy dugg ci wàllum liggéey bi ndax sëñ Maka jamono ji yaram bi tàng na jër wàllum seet nag la ñu koy daal di dooree sëñ Maka da nga boole ay façon seet yu bokkul yi nga xamante ni mën nañoo wax ni Sénégal yaa ko fiy def da ngay seet ci suuf di seet si ndox di seet si alwa di seet si yeneen ak yeneen yoo xamante ni yaakaar naa ni buñ ko doon lim du jeex lan moo tax nga jël ay seet yu différent di ko liggéey ak waa Sénégal waaw yàlla dafa dogal ñun dañoo génn ba bitim réew jàng xam-xam dañoo jàng alxuraan fii ba mokkal ko bind bu leer naññ damay wax ne ba alxuraan faroon ci Sénégal gépp ma bindar ko te du bokk xool jàng fiq jàng tasawuf yaa ngi dégg daal di jàng nag li ñuy wax nag maanaam xam-xamu luxatul arabiya bi ñu ko jàngee ba noppi ñu dem jàngi xilmul asrar boobu ñu jàng moo ñu may ñin dañuy seet ci alliwo ji ma tiim bu ma ci bindee sa tur ak sa tur ndey ak dëkk ba nga nekk dinaa la wax lan moo nekk ci yow dinaa la wax ba wax la li nga sol boo waree dee suba ma wax la ko bu ñu la ba tëj kaso boo amee jafe-jafe boo waree dem tribunal ma wax la ko dinaa la wax ba wax la yow ñetta armée la est-ce que ñu ngi ci jàmmam déet su ma neexee may seet ci ndox su ma neexee may seet ci suuf su ma neexee may seet ci kurus bu ma neexee am na ay neen yu may seete mooy waa bani Israël yi ñuy seet xam nga siif dañoo mën mystique kon man seet damaa wax ni te nit ki bu fekkee da nga am jafe-jafe wala mënoo am jëkkër mënoo am doom mënoo am liggéey mënoo am këyit mënu laa yokkal sa salaire nga feebaru deyaale biir bi metti wala ngay sawlal wala say nopp neexut wala say bët du gis wala nga ami picc wala nga ami taab ak lu mën a doon dañ koy seet buñ la xoolee ba nopp dañ lay wax lan moo la dal wax la sa sarax wax la sa rawxaan wax la sa tabia wax la ci ban nature nga bokk wax la lan mooy sarax wax la sa ban biddiw wax la bi lay ñaanal lan mooy faj sa aajo ci kàttanu yàlla yow mi bëgg alal juy ballu yow mi bëgg daraja yow mi bëgg fonction yow mi bëgg ñu embauché la yow mi bëgg a tukki yow mi nekk grande commerçant yow mi nga xam ne da ngay def ay compétition lu mel ni élection yi ñu jëm candidat bu ci ànd ak man ba ma wëru 14 régions yi tuural la fa ay sarax kenn mënut a fexe ba doo jël réew mi yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci entreprise bëgg mu yokk wala nga yore oto di ko jaay bëgg muy jar wala nga nekk benn restaurant bëgg muy clientèle wala nga nekk ba Europe bëgg ab tubaab bu ma la seetale ba nopp ba wax la li nga xam ne mooy sarax buñ juboo kenn mënut a fexe ba sa aju ju faju kon sarax moom am nañ ci tawfeex te neexaluñ ci kenn kum neex mën nga ñoo gëm kum neex mën nga weet yaa xam waaye ñun alxuraan ji ñor xam nañ mooy lan ndax yàlla dafa waxoon ni innal lazina kafaru bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaab as-samaa'i wala yadxuluuna al-janna hatta yalija fi samil qiyaat yàlla nee na kii ma gëmut li feegi mënuñoo jël bopp giléem dugal ko ci bën puso mënumaa gëm
kon ki mënta gëm yàlla mënoo maa gëm man loolu samay nekku ci waaye li ma gëm mooy alxaqu min rabbikum dëgg yàllaa ko moom fa man saa afal yu'min wa man saa afal yakfur kon képp ku ñu deflanteel ci kàttanu yàlla ci wàllum ñaan déwén lañ la may ñu teg la foo xam ne mosoo faa nekk ci kàttanu yàlla insha allahu taala. wax nañu ne maanaam ki nga xamante ni dafa bëgg nga seetal ko moo xam listixaar ak yi ni mel yow da ngay seet ba wax ka nga xamante ni moom la ñu defal liggéey te da nga ko wax fa nga xam ne foofee lañ ko defal liggéey ndax mën nga ñu dikkaat. dama lay wax ba wax la fi liggéey bi nekk wax la ban bis la liggéey bi dugg wax la bi mu lay dugg fan la fekk wax la liggéey bi ki ko def ci yan élément la jëfandikoo ndax liggéey ñi koy def kawaru xaj wala kawaru muus wala kawaru nit ku dee wala ñu jël sa yére wala ñu jël sa caleçon wala sa slip wala ñu jël say dàll ainsi de suite yooyu lañ wala ñu teg dara ci sa but ne nga jaar ci yooyu la ñuy liggéey bu ko defee nga commencé am tànk yu metti wala ndigg yu metti wala cër yi bañ wala ngay xat wala ngay stressé wala ngay tayel wala ngay gaaw a mer wala ngay gént yu ragul wala sa lekk ak sa nan duutul bari wala ngay bañ sa soxna wala sa jëkkër wala ngay tayel ci sa liggéey wala ngis sa alal di naax saay kër yi nga amoon yaa ngi koy jaay place bi mi ngi dem oto yaa ngi panne ainsi de suite loolu lépp bu ñu ko xoolee ba nëpp dañ lay wax ni la nii la demee su laajee xalwatu ñu duggal la xalwatu su laajee nag riyaada ñu defal la riyaada su laajee bind ñu bindal la su laajee wérd ñu wérdal la bu laajee sarax kazalika am na ñoo xam ne da nga leen seetal ñu leen jëndal cuuraay sàngam ñu kii ko am na da nga leen seetal ñu leen defal sarax sàngam ñu def kon loolu lépp dafay tënku ci xam-xam li ma gëm daal mooy wa allama aadama lasma kullaha tur yëpp yàllaa ko xamal aadama ba mu ko xamalee fa la alxuraan tàmbalee xam-xam tàmbale fi jëm si ci ñun kon xam-xam képp ku ko am nga dimbali nit ci ay jafe-jafe mi ngi mel ne naan am ndox insha allahu taala bu soobee yàlla. dañuy ñëw ci wàllu rek li nga xamante ni moom moo di ku ñu liggéey maanaam ki nga xamante ni dañ koo liggéey sëf ko wala ki nga xamante ni dañ koo xabtal baraana ñi nga xamante ni dañ leen di gis ñuy mer fu ñu toll wala ñuy jëfin gu bon te duñu ko tey te wax nañu ni wàllu xabtal da nga cee aay loolu rawatina ki nga xamante ni dañ koo def ba amatuñ ci moom yaakaar nga daal di koy dindi ñëwal ak man ci waaw xam nga yow mi nga xam ne da nga am sa wujju wala nga nekk sa wujju peccar ko wala nga nekk say njëkke wala nga nekk sa jëkkër am beneen xale bu jigéen bu ko bëgg a nangu ñooñu dañuy xabtal nga jékki-jékki tas wala sa borom kër bañ la bu la gisee xol bi dee bon bu la génne di la xalaat wala nga nekk ci barabu liggéeykaay nekk fa kilifa ñu xabtal la nga jékki-jékki bàyyi wala kilifa nga dàq la wala nga nekk ci xeeti télé yi ngeen nekk yéen journalistes yi bi seet am ngeen problème boobu ñu leen di liggéey kon nit ki mën koo xabtal mu jékki-jékki jóge Sénégal dem Europe ay mbokkam déggatuñ ko wala mu dem foofa toog ñëwatul wala mu jóge Sénégal fii ci benn dëkk dem ci beneen dëkk képp kuñ xabtal wala ñu liggéey la ba mënatoo jug wala ñu xañ la sa wërsëg wala ñu xañ la sa njaboot wala nga nekk ci ay jafe-jafe ko amoon traa nga ñàkk gu tar amatoo dara loo yaakaar mu tas loo séen doo jot luñ la dig du noonu say mbir day dëgër ngay jékki-jékki di énervé wala ngay mer képp koo xam ne buñ ci jëflante ak yow am nañ benn liggéey boo xam ne dañ koy def ci maanaam deru muus mu ñuul loolu xam-xam bu ñuul la buñ ko defee téere boobu ñu tàkkal la képp ku la liggéey ak fu mu mën a nekk dana la woo téléphone ni la maa la liggéey te dana ànd ak yow ba fa mu def liggéey ba mu wax la ko bu dee da ngaa nekk bitim réew dana la woo téléphone baadoolu àq bu ko defee moo toj liggéey ba loola jeex ci kàttanu yàlla insha Allah waaw loolu day am famille yi duñ juboo gisoo famille léegi jubóowuñ doomi bàyyi jubóowuñ doomi ndey yu jubóowuñ famille yu xeex xiiroo ngaayoo tasaaroo bi loolu lépp xabtal moo koy waral jeex na tàkk loolu rek moo fi nekk léegi nag lu mu ci man di doon man dama koy dindi ci ñetti fan te dama la koy garanteel bu soobeel sa xaalis dama la koy tegal fee boo ñëwee boog nga ñëw jëlaat ko ci kàttanu yàlla ci kàttanu suñu borom loolu moom maa la ko wax insha Allah taala mais sëñ Maka dama fee ñëw fekk fi leneen loo xam ne mosuma ko fee fekk ndax suuf laa fi daan fekk ak yeneen xam-xam yu doy waar yi waaye tey gis naa fi li nga xam ne moom moo di ab sous-vêtement waaye gis naa fi ab caq boo xam ne jàpp naa ne caqu ndigg la balaa ma see ñëw ci sous-vêtement bi laay doore sous-vêtement bi lan la xam nga sous-vêtement bi mooy le grand commerçant da ngay gis ku yor say conteneur ñëw ba port am fa jafe-jafe ñu nangu say bagage wala nga ñëw ba aéroport waaw nga xam ne am na ñoo xam ne tamit dañuy nekk Europe di liggéey ak ab tubaab ba jékki-jékki dàq leen am na ñoo xam dañuy nekk Europe di dàqanteeg policiers yi parce que amuñu këyit ñuy nangu seeni bagage loolu du ma ko nangu seulement boo ko takkee policier du la jàpp frontière boo fa jaar da ngay mucc yow miy napp bëgg jën yow miy jaar ci gaal yi bëgg a dem wala yow mi jaar ci yoonu Nicaragua bi nga xam ne da ngaa bëgg a àgg seulement bii ngay sol yow miy jël réew mi waaw mu ngi nii waaw seulement bi waaw nañu ko génne ngeen xool ko seulement baa ngi nii maanaam yow mi nga xam ne da ngay jël gaal wala ngay napp yow mi nga xam ne grande commerçant nga yor ay marchandises yow mi nekk Europe tubaab yi di la jàpp yow mi nga xam ne dañ laa porter plainte maanaam yow mi nga xam ne dañ laa porter plainte nga war a dem wuy ji booy dem solal seulement bi yow mi ñu war a atte nga war a taxaw ñu war laa tëj nga def crime bu mag ñu war laa tëj fukki at seulement boo ko solee da ngay génn yow mi nga xam ne da nga am audience ak kilifa war a jot ci moom ay millions wala nga war a gis tubaab wala ngay déposer sa CV ngir bëgg ñu jël la solal seulement bii yow mi jëm ci jigéen di ñaani jabar solal seulement lépp looy bëgg ci àdduna ak lu ma seulement bi am wàllu dunya la képp ku wut alali àdduna yéen ñi nga xam ne da ngeen di xëccoo nguur gi képp ku solal seulement bi maa la garantie ne réew mi di nga ko jël kon seulement bi li ci nekk lépp mënuñ ko wax waaye képp ku bëgg daraje àdduna ak daraje alaxira
mbër yi ak musiciens yi nga xam ne bu ñu taxawee ci scène dañuy bëgg mu fees dell ba ci yow miy ngénte wala ngay céet bëgg mbooloo ma ñëw xew mi ala dawme boo solee traitement bi ci kàttanu suñu borom adduna bi yëpp daañu la dégg yow mi bëgg bayre kasalik kon traitement bi am na njariñ insha allahu taala bu soobee yàlla jërëjëf wa ànd ak kaaraange insha allahu taala maanaam fer gi nag mooy ñi nga xam ne bëgguñ wujju yow mi nga xam ne da ngaa am sa borom bi caqu lan la ban façon caq la ak fan la fer la ci ndigg lañ koy takk gisoo téere yi nii ñetti téere yi ñaam jooda la lii fer gi boo ko takkee séeg sa borom kër dootu la bàyyi bii xam-xam la xam-xam bu ñuul la ma koy wax sénégalais yëpp ñu nekk diaspora ak ñu nekk fii man maa jël décision tey ni leen képp ku bëggul wujju wala sa borom kër am xale bu jigéen bu koy topp mu tere koo nelaw muy jël alalam di ko jox di la bàyyi takkal fer gi yow mi bëgg jëkkër boo takkee fer gi ñaar fekk fan ak juróom-ñaar di nga ko am yow mi nga xam ne da ngaa am jëkkër mu lay fontoo wala muy baj-baji wala faaliwu la wala mu bëggu la fer gi mooy régler situation bi kon fer gi ak noob la goo xam ni efficace la 24 heures nga gis ay résultats képp ku ko bëgg na nga fi ñëw ci kàttanu suñu borom insha Allah lii ay téere la téere yi la lii téere yi moo tax da nga koy ëw boo demee da nga koy ëw def ko nii waaw couleur waaw mais xam nga rouge bi bu waru cee bari ndax rouge day indi histoire waaye bu dee bu bleu bi ak bu son bi mooy waral cofeel gi ak bu weex bi lépp mënuñ koo leeral ci télé insha waaye fer la goo xam ne ku bëggul wujju wala sa borom kër di la fonto wala muy baj-baji wala mu lay indil ay problème ñaam joodo gaa ngi nii bu ko lekkee lay toog ci kàttanu yàlla da koy takk waaw da koy takk ci ndigam bu ko neexee buy tëdd nag mu teg ko waaw waaye tur la tur na ko takk nga xool yow mi bëggul jëkkër boo ko takkee jaar ci mbedd mi léegi tey gaa yi topp la ci kàttanu yàlla mi ngi noonu ñu ngi ci appartement yi di voler di suus lu la ñuy dugg ci topp xal def ay loo modi def ay vidéo te yow li ngay def lépp doo ko defal sa jabar magum jëm mu ne dungu dungaaral vidéo ay awraam di ko yónnee xale ba xam nga loolu ci ak ñàkk jom la bokk loolu nag laa bëgg a régler tey ci dëkk bi mu jeex ci kàttanu yàlla fer gi moo koy lijjanti ci kàttu yéen ñi seen jëkkër dem ci appartement yi di voler ak di suus ak di metti comme ni ko Moustapha Dramé waxee sama xarit bi loolu jeex na insha allahu taala ci kàttanu yàlla sëñ Màkka dañuy daal di dem ci li nga xam ne moom moo di wàllu wërsëg ak ku nga xamante ni dafa umute nag bokk ci li nga xam ne bari na waaye bëri ay façon tey ki nga xamante ni dafa bëgg kaaraange ak ki nga xamante ne ni dafa bëgg maanaam umute bi nga xam ne moo ko dal mu daal di deñ lan ngay wax ko waaye yow mi nga xam ne da ngaa umu mën nañ laa tëj mën naa am soxna si nga nekkal wala borom kër bi nga nekkal moo la tëj ndax seen mbir daa àndul mën naa am environnement bi nga nekk d'habitude dafay influencer ci sa personnalité nit ki environnement bi nga nekk parce que nit koo xam ne rawaxaanam ndox la bu nekkee ci dëkk ba amul géej day influencer ci personnalité am salon caleçon yi ngay jiital sax ba ci caleçon yi ngay couleur bi dafay influencer ci sa wërsëg booy génn nit ñi ngay dajel mën nga cee dajel koo xam dafa ay gaaf moo tax sëñ ba naan wayet manul hainu maa qad xalaka bi aynihi kamar raisu qad xaka wa yusdinul miyaanu aysu staara bi durri fi manzil alxabara sëñ bi nee na ñooñu sax dañ leen war a tëj ndax dafa am ñoo xam ne lu ñu dugg mu yàqu buñ la xoolee nga yàqule kon yooyu yëpp dafay bokk ci li mën a tëj nit mën nañ laa liggéey mën nañ laa xool bët bu aay dafa am ñoo xam ne seen bët dafa aay làmmiñ dafa aay dafa am ñoo xam ne seen mbir dëkk bi ñu nekk moo leen jubul kon yooyu yëpp buñ ko xoolee ba noppi ba defal la ay càngat di nga am wërsëg boo xam ni ci kàttanu suñu borom maye kër wala maye oto dana la yomb te dootoo ñàkk dootoo jeexal te loo ñàkk lu nekk da nga am lu ko ëpp te boo amoon benn place dana doon ñaar boo amoon oto dana doon ñaar boo amoon ay société dana doon ñaar kon képp ku tëju moo xam cata la jàpp wala rab wala jinne wala saytaane wala xawaatim wala ñu fas la wala ñu jat la wala ñu pettaaw la wala lu ñu la mën a def buñ ko xoolee ba pare ba wax la sarax yi nga génne ko ñu jox la ay ñaan ci kàttanu yàlla ca at mooma te lay jeex tàkk ci kàttanu yàlla nga baa xam insha allahu taala sëñ Màkka ñu dem ci wàllum kayit ndax bëri na ñi nga xamante ne am nañu jafe-jafe ci wàllum visa waxoon nga ni dootoo ci waxati sax ndax da nga cee bëri ay client waaye dafay baax nga daal di ñëwaat ak ñun ci loolee ndax baax na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan wàllum kayit ak ñaan visa loolu yaakaar naa ni kenn dootu ko naatable ci réew mi sa xam-xam ci wàllu maanaam képp ku bëgg visa maanaam wàllum kayit suñu borom moo ma ci defal tawfeex ak kayit gu ma doon moo tax kayitu gu yokkuru salaire la wala demande de travail wala demande de visa wala lu mu mën a doon wala lu mu mën a wala nga bëgg a mariage ak nit bëgg mu takk nga takk ko boo photo sa loxo ndeyjoor yónnee ma ko ak foo mën a nekk ci àdduna dañ lay dugal xalwatu juróom-ñaari fan bu ñu génnee jox la bés ni la bi sàngam li nga lijjanti dana sotti te dara du ci deñ dama ci wax ba tàyyi cee wax waaye képp ku bëgg kayit ak kayit goo mën a bëgg ci kàttanu yàlla bu ñu jokkoo sa aajo dana faju insha allahu taala bu soobee yàlla ak li nga xamante ni moom moo di kaaraange boobu nga xam ne waxoon nga ko fi maanaam yor nga fi ab nomba boo xamante ni da nga koy jox doomi aadama yi ngir ku leen liggéey faatu wala sax ku la gént faatu ndax nomba googu mi ngi dund nomba googu laal duul laa ko tuddi laal duul ku la laal yàqule képp ku la liggéey ay pusoo koy jam ba dootu am jàmm yow mi nga xam da ngaa nekk ak say noon wala nga ne ci biir nit ñu la bañ wala nga ne ci ab société ñu lay xeex wala ngay tukki wala koo mën a doon ndomba googu am ko kaaraange la goo xam ne boo demoon xare di nga ñibbisi boo toogoon fii ñu dóori bal donte asamaan ak suuf day wàcc yow di nga am fu dugg waaye dara du la jot boo ko takkee dugg oto doo accident boo ko takkee dugg ci gaal doo faatu boo ko takkee jaar ci frontière di nga ñibbisiwaat boo ko takkee jëm tribunal sa kër ngay añee
buñ la woowe nga takku boo ko takkee jëm ci nit loo bëgg ci moom dana la ko jox kon kaaraange la goo xam ni laal dul laa ko tuddee ndomba googu képp ku ko bëgg ci kàttanu suñu borom buñ jàkkaarloo yow ci kàttanu yàlla doo ko réccu insha allahu taala bu soobee yàlla insha allahu taala waaw ñoo ngi leen di sant waa Dakar Live ndax ay jàmbaar lañ ñoo ngi tasaare xam-xam ñoo ngi sonn di sant sëñ Maas di la sant yow mi di ñaan suñu borom defal leen jàmm di ñaan yàlla mañ ak dégg ak topp képp koo xam ne gëm nga li ñuy wax baax na ku gëmul nag yaa xam ndax ñun ñu gëm rek la ñuy waxal alxuraan dañu yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhal lazina amanu yéen nit ñi yéen ñi ma gëm yàlla ba nga xamee ne kenn gëmu ko la bàyyee nit ñi di wax ñu ko gëm kon may itam ñi ma gëm lay waxal ku ko gëmul yaa xam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokki internet yi ñu amoon mbégte fekk ko jotaay sëñ Maka Jaxate jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne jot na ko fee yëkkati am na solo bu baax moom nag nekkatul ku ñuy naatable wala ku ñuy présenté ci réew mi ngeen xàmmee ko bu baax ci xam-xam bu am solo bi yéen itam ñu leen di jaajëfal ci topp ji ngeen di topp Dakar Live jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen ndaje jërë ngeen jëf